bisimilah barke borom Tuubaa jërëjëfe Seexul Xaddim jërëjëfe Seexul Xaddim jërëjëfe Seexul Xaddim ku sëriñ bi gàttandu sañ ngaa sant de tawar ngaa sant gàttandu nañu jërëjëfe Seexul Xaddim maa ngi nuyu daara yëpp di leen yëgal xabaar bu neex itam ndax bi ma ko Cheikh Mamadou Mountakha di wax dafa ne ma maa ngi lay yëgal xabaar bu neex kon nii laa leen koy waxee ndax lantinoor rek dañ fas yéene doon nee na weeru koor wi incha allah dañ koy delloo fa mu nekkoon dina toog teewlu njàng mi kuréelu xaside yi di yëkkati xaside Sëñ Tuubaa yi loolu kon ñu ngi koy defee fañ ko daan defee ci biir kër Sëñ Tuubaa yi kon ànd nañoo équipe technique yi direction générale ñu ngi koy xool dinañu génn ay plan d'action opérationnel ci fànn gu mu ci mën a doon dimanche gën ngaa sori loolu kon na ko ñëpp xam li nga xam ne nag mooy assignation li nga xam ne mooy assignation koor gi ne ko ku ne def noo xamante ne day mel ni mooy téeñ bi nga xam ne da ngay wane ne attan nga ziar waaw téeñ nag moom ku fas yéene yanu moom mooy jël téeñ di ko teg ci boppam sëñ Mayib Guèye day kilifaam mi nga xam ne mooy wasilaam di sëñ Daam Abdourahmane Lo mës na am gaal goo xam ne ñetti nit sax attanuñ ko te mu war a dem ci sëñ Modou Moustapha mu ne kan moo ko mun a yóbbu sëñ Mayib ne ko buñ ma ko yenee dinaa ko mun a yóbbu kon loolay teeñ nga xam ne kon pas-pas boobu ak façon boobu loolu mooy teeñ ci baatin mais am nag teeñ ci saayir mooy jël loo xam ne da nga koy teg sa bopp ngir li ngay at yanu mu woyof waaye bañ ko defalee de fekk na sëñ Modou Moustapha ci Daaru Xuddoos gii ci Touba ba mu dikkee sëñ Modou Moustapha ne ko biig de ba ngay jàng ca ndaam gis bu ci ginnaaw gee maa ngi koy teewlu te boobu rajo amul kon kooku doy na soññe ci suñu kuréel tey kon nag ñun am na nu sas ñi nga xam ne ñoom la ñuy nekk roy ci seen i tànk ñooñu ba ñuy dem yóbbuwuñu seen i ngànnaay dañ ko fee bàyyi ngànnaay yàngoo kon nañu laxasaayu waat xam ne liggéeyu koor gaangoo sëñ Abdou Lahad nag daan wax ne ñaari ngi nii yoo xamante ne du ma nangu ku ma ci mën ci liggéeyal Sëñ Tuubaa weeru safar ak weeru koor dafay alali Sëñ Tuubaa yoo xamante ne moom ku ne man yëfi Sëñ Tuubaa laa yor war naa feeñ ci seen biir kon maa ngi ciy soññaat daara yëpp ay ca murit bu kenn arrière bu kenn tiit bu tenn genn geesu lépp dina baax te sëriñ bi it fi ñu toll ni fas na yéene yëf yi yomb ci ñun waaw bëgg na ko te ku ko jekku la nag ndax du sàkku ci sunu borom loo xamante ne day yéex a agsi sax waaw te sàkkul nañu ko waaw nan ànd ak rafet jot te góorgóorlu kon loolu laa doon xamal ak daara yi na gaa yëpp jekk sëñ Lamine Diouf dina ci ñëwaat su ko defee ñu xam ne liggéeyu koor gaa ngoog képp koo xam ne daal bëgg nga liggéeyu ziar bi woyof ci yow toy koor gi moom na nga ko jàppee teeñ rek te def ko liggéey bu gaaw bu dee xar bu dee ginaar bu dee xar bu dee ginaar bu dee fruit bu dee diw bu dee ceeb bu dee suukar nga xam ne gën ngaa néew 2 ba 3 saaku par jour la ñuy utiliser ba ci tey jii démb rek sëñ Babacar Diallo mi may wax ne glace gi mu daan def nga xam ne bis bu set dina am glace goo xam ne mbooleem kuy ñëw kër Sëñ Tuubaa gi glace gi ñu lay jox moom daf ko doon fàggu chaque année ñi nga xam ne mooy boulanger yi ñoom sëñ Amdi Lo lañ daan def ak ñoom sëñ Moustapha Mbaye lañ doon def côté Touba kon loolu moom su ma ko tuddee rek bàyyiwuma benn membre na ñëpp xam ne sëñ Mountakha nee na dama lay wax xabaar bu neex liggéey koor gi day delluwaat fa mu nekkoon tey jii sëñ Alioune Guèye ak sëñ Lamine Diouf dama leen booleeg ay gan yu tedd yoo xamante ne dañu waroon dem ci sëriñ bi bañ demee ci sëriñ bi Alioune Guèye de bu ko sëñ bi joxee loxo daf ko ne bàyyaa ngi wàcc xasida yi kon xam nga man su ma ko informé wul woon dinaa am kersa si Alioune Guèye ne ko sëñ Youssou wax nañu lépp kon wàññi ba jekk kon defe naa jërë ngeen jëf dama ko doon leeral daara yëpp ba kenn ku ne xam ne man bàyyiwuma kenn ñi ñu àndal ñëpp kenn ku ci ne jàpp naa ne sët nga ci ñi àndoon ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa kon xeebuma ci kenn ku ci ne cër boobu laa la jox kon ay ca murit inna laa